إنني هزت بالإله المعين من جميع الأسى وكل العين. yéen ñi itteewoo ñaan yi wér te wóor te dëppoog sunna sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp loo itteewoo ku la ci ñaanal am nañu ay chaîne am nañu itam ay jaaro yu mucc ay bayre njaay ba ci bayre tubaab am na itam ay nopp wàllu jubóole maanaam sa diggante ak nit ki ñu neexal ko moo xam muy jëkkër ak jabar wala ndaw sooy bëgg nga bëggit sa digganteeg bërëb bi ngay liggéeyee neex lool rawatina ak sa patron moo ma ci doy yow mi itteewoo garabu kër gi maanaam garabu kartan ci sa wàllu sëy nga nekk nag ba bitim réew jafe-jafe boo mën di am Serigne Mohamed moo ma ci doy moo ngi nekkee Touba Madiyana 1 foo mën di nekk ci biir àdduna bi su ngeen déggantee ci lii sa itte dana def le tout maanaam fexe ba la mu la war a jox ak lu mu ci mën di doon dana ko teg ci loxo yu mucc ayib ba mu agsi ba ci sa jëmm ci anam ba nga ko soxlaa ngeen mën ko woo nag ci 77 335 14 14 77 335 14 14 ba tey mën nga def 77 259 45 06 77 259 45 06 yow mi bëgg a aar sa kër ba ci sa bërëbu liggéeyukaay rawatina ki néegu sëyam am ay jafe-jafe nga jortu ni dañu la liggéey mbaa nga umu nga bëgg a bayre ci sa jëmm yow mi sa loxo bënn loo yor du taxaw kenn boolewula ci dara itam ak Serigne Mohamed daal boo jokkoo ak moom sa njàqare dina dañ ba jeex tàkk te ci kartanu yàlla ak mbaaxam foo mën di nekk ak fu mu mën di doon da ngay bokk ci barkeb Seyduna Mohamed moo ngi nekkee Touba Madiyana 1 lil kitaabil afiif fi kulli hiin. bokk na ci taxal wërsëgu yaatu te lew nga farlu ci saa yoo duggee sa kër rek nuyu ña nga fa fekk su fekkee fekkoo fa kenn nag nga nuyu sa bopp ak malaaka yi ànd yow wax assalaamu alayna wa ala ibadillahi saalihin loolu dana tax a bari wërsëgu yaatu te lew bokk na ci lii tax a bari wërsëg ngay bari la wax ci saw làmmiñ subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazimi moom nag bari ñu ko seetlu ñoo xam ne buñ ko dee baril daal dañuy gis wërsëg wu baree bari di leen dikkal te yomb lool te xéewale lool nee nañu sax buñ ne wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi alquran ne loo gis lu ne ma ngay sàbbaal yàlla mu ne baat yi mooy li mbindeef yi sàbbaali seen boroom te it mooy tax seen boroom di leen wërsëgal bokk na ci tax a bari wërsëg wu lew nga farlu ci saa yoo duggee sa kër rek daal di jàng fatiha teg ca qul huwallahu teg ca ayatul kursi yi teg ca saaru qaariha al qaarihatu mal qaariha teg ca inna ansalnaahu loolu taxoo ko saa yoo dugg sa kër rek nga jàng yooyu le dina tax yàlla may la wërsëg bu yaatoo yaatu ba tey nee na boo bëggee am wërsëg bu yaatu te lew fexeel ba koo gis rek yaatal ko ba mu am fu mu toog moo xam nag foofa dadi ak basang mbaab lal mbaab toogu nekk ngeen bokk dugg ci wata ba leneen lépp loo xam ne daal ab toogukaay la fexeel ba di ci yaatal sa mbokkum jullit noone nga ko yaatale ca toogukaay boobee addis bi nee na noonu la yàlla yaatale sa wërsëg ba tey taxoo jàng saaru waaqiya guddi gu ne day tax nga mucc ci ñàkk nee nañu ku taxoo jàng saar woowu muy waaqiya ci guddi gu ne daal moom ñàkk du la dal mukk jàng suratul waaqiya ci jamono yu wërsëg jafee manees na ne sunna la ndax jële nañ ko ci yonante bi jële ko ca saxaaba ya Abdullah ibn Mas'ud sax bañ ko yedd ci lu tax doo jéem a bàyyi sa gone yi lu tax doo jéem a bàyyi sa gone yi luñ mën a wéye boo fi bàyyi ko mu ne ah bàyyee naa leen saaru waaqiya kon taxoo jàng saaru waaqiya ci jamono yi jafeñ-jafeñ rawante ne guddi gu ne ndax yàlla yombal jafeñ-jafeñ ya sunna la su wér a wér boo bëggee yàlla di la may wërsëg wu lew te yaatu nee na nga ciy boole lu mel ne bisu tam xarit ak mbooleem bis yi nga xam ne ñu fonk la ci lislaam nga di ci yaatal xéewal yi ba mu yaatoo yaatu te yàlla rek tax jubluwoo ci nga yàq jubluwoo ca wane sa bopp
yàlla rek tax ba tey boo bëggee bari wërsëg wu lew fexeel ba wut ay gàtt muy xar muy bëy ndax addis ba nee na gàtt boo gis rek yàlla def na ca barke nag moom day loo xam ne du jeex lu amul barke nag lu mu bari bari moom daanaka lu jeex la ba noppi bokk na ci tax yàlla bari sa wërsëg nga tudde sa doom Muhammad wala Ahmad maanaam tudde ko yonante bi dana tax yàlla